للمسلمين أبدا ورحمة. dem leen ngeen abonné xamleel sa wàllu téléphone daal jëratul nga ko yóbbu fenn soo demee abonné xamleel luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo leen di ziar di ñaanal jàmm ak tawfiix tey di leen bëgg na indi nan ngeen def ba xam-xam bu fa leen fàttee seen compte Google ak nan ngeen koy xamee. léegi ni ngeen di def mooy boo leen demee internet da ngeen di bind accounts.google.com gis ngeen ko ni site bii ngeen di dugg dinaa ko def ci suuf pour koo xamante ni maanaam bëgg nga ciy dugg après ginnaaw. léegi nag li ma leen di njëkk a conseillé mooy lii boo leen créé compte Google d'abord li ngeen di njëkk a def mooy da ngeen di dem ci information wala boog ci sécurité. boo leen demee ci sécurité ngeen wàcc xaaral ma traduire ko ba noppi abo ñëw na ngeen wàcc ba ci utiliser votre téléphone pour vous connecter ak vérification 1-2 étapes maanaam ñaar yooyu na nga ko utiliser d'abord na nga ko jëfandikoo. email de secours c'est-à-dire da nga fiy def beneen email boo xam ne da ngay bu fekkee am nga yeneen compte Google da nga fiy def beneen email boo xamante ni comme par exemple su ma ñëwee dugal fi sama mot de passe dugal fi sama benn mot de passe. léegi gannaaw bi ma dugalee sama mot de passe ba noppi damay wax ngir maanaam def fi beneen email boo xamante ni pour saa bu ma demee ba fàtte maanaam kii bi ba fàtte compte Google bi nga xamante ni tey jii su ma koy récupérer ci adresse bi ma defoon fii ci laa koy defee nga xam damay dem email rek damay dem ca Gmail rek daal koy fay jël ci lu yomb. kon loolu tamit benn ab conseil la ci. beneen bi tamit mooy nga def ci recovery phone maanaam nga def ci numéro maa xam traduire ko maanaam boo fekkoon sa compte Google bi dem na numéro boobu moo lay dimbali nga mën koo récupérer waat. léegi ana nooy def gannaaw par exemple ñu dem ci jéem a dindi compte bi te jéem a xool ba xam ndax mën nañ ko récupérer ndéet gannaaw ci numéro bi laa ko defoon. léegi maanaam compte Google bi moo doon kii nii damaa ñëw daal di fàtte mot de passe bi ma dugal fii mot de passe xaw ma saa bu ñëwee mu may jox leneen. léegi li may def mooy damay ñëw fii mu bind mot de passe oublié mu lay ñëw ak koy bés. léegi bu ma ko bësee nga xaar tuuti mu andi li muy indi. par exemple andi na ne ce processus nous permet de vérifier que ce compte vous appartient. loolu moom man maa ko defoon sama téléphone c'est-à-dire dafa am loo xamante ni pour sécurité sama téléphone la. su ma ñëwaatee damay def essayer bu fekkee dafa indi lii damay def essayer une autre méthode. boo defee essayer une autre méthode du gis ngeen maanaam defoon naa ci sama numéro bi nga xamante ne mooy numéro de validation bi kon loolu boobaa damay def appel rek wala ma def SMS comme par exemple damay def SMS su ma defee SMS dina ma yónnee benn message après gis nga message baa ngi ne 002 991 002 991 nga def suivant. léegi bu defee suivant mu ne la créer un mot de passe par exemple ma ñëwaat créer benn mot de passe. yaa def enregistrer le mot de passe. bii dama ko utiliser moo tax xaaral ma utiliser beneen.
léegi nga fa enregistré mot de passe si ngeen ko nii mi ngi ne di jàll si ngeen dugg na jàll na kon lii moo ci am solo gaaw di def continuer si ngeen ko mi ngi nii am jot naa ci sama compte kon nii daal lañ koy defee ko xam si maanaam fàtte nga ko fii da nga koy jaaree lu yomb la waaye conseil bi ma leen jox ci njëlbéen ga na ngeen ko def kon conseil bi ma leen jox ci njëlbéen ga nañ ko def pour maanaam mu yombal leen saa bu leen demee ba fàtte ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh